ñu sargal jigéen ñi tey ci 8 mars bi association bi nag li ko tax a jóg mooy dimbalante ci seen biir jàppalante ci seen biir xeebuñu kenn kiy toog ci bureau bi ki nekk ci waañ wa ki nga xamante ne mi ngi teg ci buntu këram taabalam di jaay ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ñu àndandoo liggéey ndax jigéen mooy àdduna jigéen mooy tool te tool dañ koy bay ba mu rafet te tey ku ñu jàppale nga àdduna ndax ñi fi toog ñëpp njaboot lañu soxla nañu ku ñu dimbali soxla nañu koo xamante ne tey day ñëw xalaat xeebuñu dara soxla nañu ku ñu dimbali ci dooleem soxla nañu ku ñu dimbali ci xelam soxla nañu tamit koo xam te day ñëw toog suñu wet naan ñu nii la ak nee la ndax nag ku ñeme ku ne dañ laa dee ñu ngi woo ñëpp di woo suñu yaay Marème Faye Sall ndax moom mooy yaayu ñëpp di woo ñëpp ñi nga xamante ne tey ñi ngi jóg di jàppale jigéen ñi ñu fekk si ñu àndandoo liggéey jëmale Waww Kumba kanam Waww Kumba nag tey kontaan nañ loolu yendu nañu yendu bu neex comme ni ngeen ko gisee añ nañu añ yu neex dessert bi neex na jus yi bëri na macha allah waxtaan bi neex na idées yi génn nañu comme niñ ko xalaatee woon toog waxtaan génnee idées yi te nag ñi ngi ñaan yàlla na ñëpp teewoon teel a ñëw ñu àndandoo liggéey ndax nag boo ku ci yéex a ñëw ku ne danga ñuy fekk ci yoon wi de te dab ñu du yomb donc ñu ngi woo ñëpp di ci profito di remercier waale tamit ñi nga xam te ne ñoo jàpp ci bés bi ndax lii biñ koy sos 1 semaine la def ma woote ñëpp teew macha allah ma kontaan ci lool su ma limee damay juum mais Waww Kumba ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ñi du ñuy kese ñi ñëwul ñoo ëpp ñi ñëw ñenn ñi dañu jàpp ñenn ñi dañu tukki donc yéen ñëpp ku ci nekk fi nga toog maa ngi lay ñaan nga gën a dooleel bés bi xew-xew mi ñu àndandoo liggéey di ci remercier nag ñi nga xam te ne ñoo ci jàpp buñ ne dañ naan feccum liir bu neexee ñu ne ndey jaar jàpp ci mbagg ya te nag dañ ñoo jàppale nag ñu njëkkee ci suñu jëkkër Amsata Faye mi nga xamante ne lu ñu def mu teew ci El Hadj Ndiaga Gueye colonel kontaan nañu mënoon nañoo def ngeen seetaan ñu waan di ngeen yëkkati jox ñu ne ñu dem leen ñu sargal leen ngeen solu ba rafet ñoom ñoo ko fay ñu solu ba rafet lekk ba suur kontaan nañu torop ñi ngi gërëm tamit Amadou Gueye Diop 50 muy suñu frère ñu ñëw fi mu yaatal ñu nekku fi tey mais yaatal nañu boole nañu ak ñoo xam te ne taxawu nañ ñu kontaan nañ lool di ñaan yàlla Serigne Touba mi mu gëm yàlla na ko teg loxo taxawu ko bu baax a baax a baax ci barke sëñ Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam Teginatam joxula muy sakku ngërëm li Yàlla may jigéen jéegi man ni jaare ñi lay fonto xamuñu jigéen du